salaamaaleykum ça va naka ça va salaamaaleykum pardon ça va lu bees ça va bien naka ça va ci sëñ bi laa doon dem waaw pour liggéey la ñëwoon ak moom ban liggéey non def émission LCS man la Cheikh Talif may def waaw dina ñëw pour def ak moom émission ni quoi troisième ok merci merci asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp yéen a ngi may gis may dox ci escalier yi ngeen gis kër bu yanji xamu leen fan laa nekk Tektal moo leen di indil Tektal bu doy waar fu ne laay dugg ngir indil leen njëriñ tey nag fi ma nekk du ma leen wax kan laa dalal dama leen di bàyyi ngeen doon kumpa waaye dina am nu ma def bu ngeen déggee baat bi ngeen xam ba xam xanaa ay nante ngeen doon ay ngaaka ngeen mën a xam kan la mooy star bi nga xam ne que ci biir wàllum médecine traditionnelle jafe naa bu nekkul ca kanam desul gannaaw koko di kan bismillah tafadal tafadal allo salaamaaleykum waaw koo xam ne kii daa mel ne Cheikh la waaw lii moom lii rafet na kat ko jàppoon naa de maa ngi ci waaw xaaral ma ñëw ziar bu wér ba yaa ngi si jàpp sant bu baax a baax na koy tey nga ñun gisee ba yaa ngi si jàpp bu baax ça va alhamdulilah maa ngi jégalu bett naa la de naka waay defati émission waay gis nga de non xam nga gëj nañ def émission waaw nit yi dañuy dem ba di ma laaj xoola nit yi waaw xoola nit yi dañuy dem ba di ma laaj naan ma yow ak sëñ Bass xanaa da ngeen jubatut mais lii waaye lii présentable na noo xam man lan la mooy nit yi seetaan xam nga lan la yow ak LCS benn ngeen yow ak Tektal benn ngeen mais askan wi ñoo la soxla ci Tektal waaw askan wi daal ñoo lay laaj parce que nee na li ngay wax ci ndoxum siti li ngay wax ci hémorroïde li ngay wax ci yenn feebar yi te nag sëñ Bass dafa doon koo xam ne que buy wax ñëpp dañuy xam ne kii maîtrise na li muy wax Tektal da laa soxla askan wi soxla la du man maa la soxla waaw te ku ñëpp soxla nag dëgg yàlla da ngaa war a génn jëriñ ñëpp. waaw Cheikh defe naa ne nu mu demee noonu ba ñëpp di ci toppandoo sant yàlla la. waaye nag da nga may mu jóg ma dem def li nga xam ne noonu la taalibi Sëñ Tuubaa def. kon lii nii bu baaxul doyul. non taalibi Sëñ Tuubaa dafa am da nga may mu jóg dem defal ndax da nga ne émission bi du pour man yëpp la pour askan bi yëpp la. waaw donc foog ma am nu ma mel bàyyi ma ñëw defalu wala ne maanaam roy du dul biir ma wax gaañe naka la. sëñ Mountakha laa ko tuddee. sëñ Mountakha laa ko tuddee. waaw kii nag moom xam nga ne sama benn taalibe sama benn xarit. waaw boo xam ne ni moom la ñuy wax Saal Mbaw. Saliou Mbaw moomu nag. di taalibe sëñ Saliou turandoo sëriñ Saliou. moo jaar fii de. defe naa ne ni lii nga bëggoon pour ñu def suñu biir émission. lii laa bëggoon lii la askan wi bëggoon. moom la ñëpp soxla woon. waaw fant sëñ Bass. ñëpp di la xaar soppi sëñ Bass. ngay dem xarit sëñ Bass di fa yàgg mën a sëñ Bass dafa tukki ak yooyu. askan wi soxla la gis nga yaa ngi nii. man loo leen bëgg rek ci laa ne. léegi nag émission bi kon fii lañ koy defee wala. bu la neexee fii de moom yaa ngi li may gis. waaye nag sëñ Cheikh. waaw fii yanjin na fii rafet na tubaar fakala ndax taalib kër murit moom boo fa demee rek xam kër murit la waaye nag bul fàttali ne maanaam yére bi ma sol xanaa da ngaa fàtte xanaa gisoo rouge bi bàyyi ma yóbbu la ci salon rouge bi waaw ndax xam nga ne roy du nuroog pire te Serigne Bassirou Ndiaye fekkee yi ñaankat yi bari na loolu waaye tànneef la ci biir du yow yaa ko wax maa ko wax moom la ñëpp wax it kon lu dul dëgg du yàgg waaw gis nga te dëgg rek kay dëgg nañ dem sàll
waaw xam nga lii moom ah gis nga ko lii moom déjà boo xoolee waaw salon la rek ma Cheikh suñu Cheikh fële laa lay invité dama toog ne le voilà ma mbokk yi fu yaa ngi nii de allah akbar xam nga suñu Cheikh bismillah xam nga li am solo waaw xam nga lan moo am solo doon taalibe waaw taalibe ne taalibe murit waaw soo ñëwee këram da ngaa war a xam ne ni kër muritam kër taalibe murit nga ñëw taalibe murit nga ñëw waaw ndax ñun bëgguñu ku dul Sëñ Tuubaa est-ce que fonkuñu ku dul Sëñ Tuubaa est-ce que xamuñu ku dul Sëñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mooy suñu lépp te man Sëñ Tuubaa mooy sama lépp ginnaaw Seydina Muhammad. asalaamaaleykum mbokk yi seetaan seen émission Tektal kon gis ngeen ko léegi leer na liñ doon wut am na liñ doon lijjanti sotti na sëñ Bass lañ doon wër far nañ ko gis te nangul nañu liñ bëggoon yéen a ko bëggoon di ko laajte sëñ Bass tey mu ngi Mauritanie ëllëg nit ñi xat di ko soxla loolu yëpp nag fexe nañ ba lijjanti ba am lu am ci temps pour indil leen ko ngeen mën ci faj seen soxla ak seen i jàngoro sëñ Bassirou Ndiaye yaa ngi ci LCS télé buñ la miin lool ak émission Tektal fun la miin lool nga bëgg ko lool mu bëgg la lool ngeen déggoo yàlla boole leen looy nuyu ñuy seetaan Tektal. jërëjëf suñu Seex a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ginnaaw bañ santee borom bi subhanahu wa taala julli ci sang-sang sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di sant sëriñ Touba Xaadimal Moustapha di ñaanal sama sëriñ ba sëñ Muntaxa mu sëñ Basiiru Mbàkke yal na yàlla guddal fanam ak mboolemu mu julit di ko ñaanal sëñ Siidu Moxtaar yàlla na yàlla guddal fanam ak mboolemu mu julit di ñaanal taalibi yëpp di ñaanal julit yëpp di ñaanal doomu aadama yi képp koo xam ne féete nga ci hôpital bi fu waay tawat nekk yàlla na yàlla may la wér ak gudd fan di ñaan ñi dem suñ borom bi xare leen ci firdawsi màgg yi suñ Seex alhamdulilah ginnaaw tey bañ del siwaatee tey ñu toog fii ci diwaan bi ngeen fekk si ma seet si ma ngeen indi télé bi indi tettal ñëw ngir ñu war a tettal tey ay ngëneel jox ko doomu aadama yi gaa yi fu ñu jaar fi ñuy jaay tettal nañ ko sax ba ñëpp xam nañ fi ñuy jaar xam nañ ne fii la rek fii la te mbir mi waaye mais dañuy leeral rek leeral kese kon mbir mi fii la voilà tegtal na leen benn xam fan mbir mi yëpp fii la léegi buñ xasee ba dugg ci waxtaan wi yow boo xasee bay wax dangay maîtriser li ngay wax ba arrêté la du yomb te ñiy seetaan ni ma la doon wëree noonu lañ doon wër te man ñoom laa la doon wëral maanaam sëñ Bass laa doon wëral askan wi gis naa ko am na ñu toog yor seen cahier ñi def seen portable bind 77 ba pare ak 76 ak 70 di xaar seen numéro ak 33 léegi waxal numéro buñ la mën a jotee ba pare ñu soog a soobu surtout ku bëgg a jot sëñ Bass en personne jërëjëf balaa may joxe numéro bi mooy jot sëñ Bass Ndiaye en personnel loolu yomb na ku ne yomb na képp koy indi bani doomu aadama ndax li tax yomb na daw ma fii taxawaalu ma fenn sensé wu ma diwaan muy croisement Kër Massar bi rek cité Adja ginnaaw loolu mooy Mauritanie bi may dem te ku nekk xam ne ni jamono yi may wax ak askan bi maa ngi waajal yoonu Mauritanie ci kàttanu suñu borom bi àdduna bi ñëpp dinañ ko xam balaa mu yàgg waaye ci ni ma mën a waxee mooy gis ma lu yomb la gis ma it yombul li tax yombul mooy ne boo ko yombalee du yomb mais boo ko jafalee it mu jafe waaye boo ko yombalee it mu yomb wax ji li muy firi mooy ne maam nit ki lu la soxal la doo ci tay lépp loo diisal rek mu diis waaye lépp loo woyefal rek mu woyef ndax yàlla lim ñu defal ci jaamu yàlla lépp daf ñu ko woyefal yombalal ñu ko ñu koy defee it si suñu cooba si ñu kàttan di ko defee ci suñu wér-gu-yaram ak suñu ñàkk wér-gu-yaram ba suñu borom bi yombalal nañu lépp ci yoonu jaamu yàlla léegi kon ni ma mën a waxee mooy maanaam gis ma waaw mooy jours yi nga xam ne ni moom laay recevoir ku nekk xam ne ni tous les jours dama koy recevoir sauf ajjuma vendredi mooy jour kese waaye nag boo toogee ba kër gi sedd nga bëgg a ñëw pour gis ma dootul mën a nekk soo toogee ba mu naaj dootul mën a nekk il faut que nga jóg ci suba gi ñëw seet sëñ Bass Ndiaye ndax daf lay leer na la du yow rek yaa ñëw am est-ce que léeg-léeg tamit nit ki mënul teel a xëy ñëw ba pare fekk fu sëñ Bass loolu du am waaw xam nga mën nga loo teel du tax nga fekk ma fa man it du ma naaje goo xam ne it dama lay déranger yaa ngi dégg ça dépend ci heure bi may ñëw 9h fa la lay fekk 9h 10h léeg-léeg sama toog ba 11h ma ñëw waaye bu nit ñi dàkkandel loola bu nit ki dégg ne sëñ Bass mën na toog ba 11h mu ñëw wala 10h mu ñëw wala 9h mu ñëw kon naa toog ba heure boobu ma dem day fekk am na ñu la fa jiitu moo ko gën a xat ci yow mu gën a xat ci yow teel a la ñëw rek donc man si heure yi may ñëw
lu tax mënu susu ci 9h wala 8h wala léeg-léeg mu dem ba 10h léeg-léeg mu dem ba 11h loolu dafay fekk ne borom kurus laa léeg-léeg du ma moom sama bopp. léeg-léeg ma fanaanee toog di wirde léeg-léeg ma fanaanee dugg labo pour defar samay garab. loolu activité yooyu war a jëflanteeg mbooloo kay moom il faut nga waajal sa bopp sax. waajal sa bopp effectivement. léegi ñi lay seetaan laa bëgg a xam fu ñu lay jotee nu ni def. fi ñu may jotee mooy ci numéro yi. waaw mooy 77. 717. 99 93. wala nga woote ci 77. 299 11 68. wala nga woote ci 77. 507 48 86. wala nga woote ci 77. 429 02 07 wala nga woote ci 77 871 46 46 wala nga woote ci 33 871 09 72. jeex na bind ngeen ko boobu mooy numéro sëñ Bassirou Ndiaye. sëñ Bass raar bi nga raaroon nag moom lu ko waral raar bu metti bi rek Mauritanie nga toogoon wala ci liggéey bi nga concentré. waaw maa ngi Mauritanie maa ngi Sénégal. xam nga. man dama bëgg jox sama liggéey gëdd. yow télé bi da laa soxla fu mu toll parce que koo xam ne que boo waxee. waaw mais ay njëriñ di ciy jóge. waay maanaam kuy sàkku xam-xam yokku ca xam-xam ku amul xam-xam am ci xam-xam ku am xam-xam man cee jaaraat jëriñu ci ku tawat mën a xam ne kii moom ngay waxal. yooyu yëpp moo tax kon ngay feeñ dafa baax léegi nag balaa mooy sori li ma bëgg mooy ndoxum siti ñii wax dañ koy faj dafa bari mu bari ci askan wi. tëfee jóge ñu bëgg xam ba xam li tax mu bari fi tëfee jóge fóot bi fan la nga wax ñu lan mooy ndoxum siti ku ko am mu toog di seetaan tegtal xam ne moom mii la sëñ Bass di waxal te lii sëñ Bass di wax bañ nangu lay doon ndax dëgg la. waaw xam nga lépp lu ma ciy wax rek. ngërëmal yàlla gi laa ci wut yàlla na neex yàlla mais askan bii seetaan yàlla naa leen saf ci li may wax. loolu lu am solo la. mooy li ngay wax mu neex nit ñi waaye li ngay wax bu neexul nit ñi bu yàggee bu naqadee nit ñi dootuñ jublu ci yow te man dama bëgg lépp lu may def rek doomu aadama jublu ci. loolu nag dama ciy seet li ci neex yàlla neex ci sama sëriñ neex ci sëriñ bi muy sëñ Tuubaa kon loolu damay tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ba fas yéene ko mottale ci alhamdulillahi rabbil alamin ndoxum siti waaw du wax ko ba mu leer ci askan bi mooy ci li ma maîtriser wala li ma xam la kese du foofu du ëpp nit ñi xam-xam ndax ñi ma ëpp xam-xam gën maa jàng ñoo toog di ma seetaan waaye nit ku nekk ak lal don bi la yàlla may ak li la suñ sañ-sañ bi nga xam suñ borom bi dala cee teg nga tegu ca loolu la may demee ci sañ-sañ boobu ak ci njàng gi nga xam jàng naa ko xam ko sama waajur doonnoo ko ci moom yàggu koo gëstu yàggu koo topp di déglu muy génne ferñeente yu am solo ci ndoxum siti looloo waral ma tànn ci 101 tomb muy téeméeri feebar ak benn 101 tomb yooyu nag bu ñuy wax turu ndoxum siti bu ci jiitu mooy ndoxum siti mooy ndoxum siti mooy li jiitu ci turu wàllu ndoxum siti nag lan bëgg nga wax ñu waaw moom laa lay wax dama ne la 101 tomb téeméeri feebar la ak benn bi ci jiitu mooy ndoxum siti dama ko bëgg a fere fàncal tas toj yax bi mais téeméeri feebar ak benn yooyu mënul xëy bis mu yokk wala foofu rek lay masa waaw mën na nekk mën naa wax téeméeri feebar ak benn mu doon ci askan bi may seetaan mu doon benn ci moom wala mu doon ñaar ci moom mën naa wax téeméer ak benn mu doon ci kële fukk wala fukk ak juróom waaye téeméeri ak benn yëpp benn nit mënu ko ami da nga fi may waxee baax maanaam ndoxum siti boog ni muy manifesté woo ci yaramu doomu aadama foofu laay waxee ku ci nekk ak ni mu la yebee ak ni mu lay def ndax doomu aadama yàlla du ko mooñ ci ban bind ko muy indi bandi doomu aadama maanaam mu mooñee ko ci suuf yaramam di laaj li ñuy wax tawfiix léeg-léeg yaramam laaj tawat léeg-léeg yaramam set léeg-léeg yaramam tilim loolu yàlla da koo mooñaale ci nit boo sàgganee sa bopp ku nekk dina xam ne sàggane nga sa bopp waaye yow mi sàggane sa bopp da nga xam ne yow sàggane nga sa bopp boo toppatoo sa bopp yow da nga ko yëgal sa bopp da nga ko xam waaye ñi nga nekkal dinañ xam ne yow kuy toppatoo sa bopp nga kon loolu mu ngi nekk ci éducation bi nga xam ne nii mooy li nga yare sa njaboot mooy éducation bi nga jox xale bi ci kër gi xamal ko ni muy nuyoo papaam ni muy nuyoo yaayam ni muy nuyoo bàjjanam ni muy nuyoo grand frère am ni muy nuyoo ay grand yar gi daal yar gi waaw maanaam da ngay bàyyi ma lim ko comme ni ma limee ndoxum siti ak ni muy nuyoo gardien bi ci biir buntu kër gi ak ni muy nuyoo dëkkandoo bi ak ni muy nuyoo imam bi loolu école bi daf koy jàngale donc ni ngay waxee mag mi toogal ak ni ngay waxee xale bi toogal ak sa morom bi toogal kon loolu li ñuy wax éducation mooy da ngay xam dara balaa nga koy wax da nga ko war a xam jàng ko wala nga xam ko wala nga gëstu ko ba xam ko nga doog koo appliquer
loolu dafa am solo ci nit léegi nag ndoxum siti ferñeent yi yëpp noonu la mooy nuyoo bi salaamualeykum la lislaam wax asalaamualeykum bàyyi woo kenn waaye sa papa ak asalaamualeykum bi rek doyul sa waajur dafa war da nga war a àgg ba ci moom nga nekk asalaamualeykum wa rahmatullahi jox ko sa ñaari loxo mu nga jox ko yar ak respect ak discipline sa waajur bu jur jigéen tamit noonu donc bokkut ak mbooloo mi nga fekk te mënoo ñu ñëpp ak loxo foofu mu asalaamaaleykum rek moo la war ndax ñëpp mënoo leen servir loxo kon loolu mooy li am solo donc ndoxum siti ni muy manifeste woo ci cëru doomu aadama mooy gëdd gi muy gëdd yaramam te doomu aadama jëmmam ji lépp ay organe da ci ëpp te ay organe kese la ndax boo xoolee dafa am li ñuy wax der muy der po bi dafa am ay wee dafa am yàpp dafa am deret dafa am yax dafa am ay neer muy ay sidit yooyu ay raakol la dafa am tamit sucre muy maanaam comme mu leer ci nit ñi mooy suukar dafa am li ñuy wax xorom dafa am tamit li yàlla mooñ ci jëmmu doomu aadama maanaam ci mémoire am maanaam li ñuy wax bopp doomu aadama dafa am bët bi am ndox am bakkan bi am ndox nopp yi am liquide am gémmiñ gi am ndox léegi bu ci nekk bokkut ak sa morom te lépp ngi ci mémoire doomu aadama nga xam ne yàlla suñu borom bi rek moo mën a mooñ nit moom rek moo mën a bind moom rek moo mën a lal te lépp lu mu bind rek nga xam ne ni fii suñu borom bi moo ci jaar bokkut ak tubaab bi nga xam ne ni dafa defar comme statue bi lii nga xam ne ni meuble la mu defar ko tànnee ko ci benn rabu àll ñu koy wax segg mu defar ko muy segg bu jigéen gis nga boo ko xoolee da nga xam lii mbindu segg la da nga xam ban segg la góor wala jigéen da nga xam jigéen la mais mënul jóg dox te lim ko bind yëpp tey bu daanu woon day toj bi ci topp mooy ne da koo yatt defar ko pare peinture ko ba nit mën koo xool ñu tuddee ko lu ñuy wax décor maanaam nga mën ko décorer fenn pour mu rafet donc mais yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama ba pare def ci biir yaram bi bu ci nekk te bokkut ak sa morom ba pare muy dund mu am ruu ba pare fu mu dem muy décorer foofu ndekki bu solee par exemple ma joxe sama bopp ak yow nga sol sa yére bu nga sangoo ba set sol sa gile yu rafet nga toppatoo sa bopp nga sol sa yére bu rafet foo toog da ngay aligné foofu maanaam foofu da ngay décorer foofu da nga koy décorer rafetal nga foofu maanaam décorer nga foofu bi ci topp mooy jëmm doomu aadama la mu foor ba àgg cëpp mu àgg fépp foor gi mu foor nit dafa xeeb boppam te yàlla da koo fooral ndax nee na li mu bind indi bandi doomu aadama moo ci gën maanaam doomu aadama moom la gën a bëgg ci lépp li mu bind moo xam jinne moo xam yi malaakaam moo xam li mu mën doon li tax mooy da cee tànn ki gën ñëpp muy rasulillaah sallallahu alayhi wa sallam ba pare baaxe ñi ki nga xam ne ni moo gën ñëpp muy Sëriñ Tuubaa kon loolu jëmmu doomu aadama dafa foor kon nit warta xeeb boppam kon li la yàlla lal dénk ci sa jëmm ji mooy nga toppatoo sa jëmm jiital ci wér-gu-yaram te li ngay jiital nag mooy l'islam mooy sa culture mooy l'islam mooy diine l'islam alors bu ñu xoolee loolu nit ki yàlla am lu mu lal ci ay bind ci jëmmam xam naa gëj naa def ak yow émission bi sax musuñu ko def peut-être mu leer askan bi bu baax nga xam ne maanaam li ñuy wax xeetu maanaam xeetu ndoxum siti ni muy nekkee ci jëmmu yaramu doomu aadama mu ngi mel ne téléphone bi tubaab bi defar léegi ba mu defaree téléphone bi ba pare daf ko ubbil mémoire mu defar ci nga mën ci installer lu nekk ba pare mën ci dugal ay données yu ne mën ci def photo ba pare nga mën ci def sa numéro téléphone bind ci ay turu doomu aadama te benn du ci bokk ak morom nga dem ci lettre bi soo duggee ci lettre bi nga tàppe A mu génne la ci turu A yi nga dem B mu génne la ci turu B yi nga dem C mu génne la ci turu C yi ba ABC bi jeex nga xam ne nit noonu la ko tànni te ABC bi muy A ba Z bi rek fa la yem Z A bi dépassé wu njëkkul tàmbale leen lu dul A mujjiwul lu dul si sedd léegi nag noonu la indee arafi li nga xam ne ni moom mooy signal ci li nga xam ne moom mooy turu lettre yi léegi nag ci biir loolu nga xam kon sa Cheikh Taalif fii la numéro am nekk nan laa ko bindee Cheikh Taalif dugg ci C bi wala Basirou Ndiaye ma dugg ci B bi ma dugg ci Awa ma dugg ci A bi ma dugg ci Diop ma dem ci D bi donc noonu la ko suñ borom bi tànnee ci jëmmu doomu aadama encore nga xool ni tubaab bi kon lépp lu mu defar ci nit la ko gëstoo ba am ko nga xam ne loolu moom mooy maanaam même waaru doomu aadama moo ko gën a yaatu ndax lii téléphone la bu daanoo
am na nu muy yàqoo mémoire bi day laaj ñu réparer ko nit ki noonu la mel dafa am tawat yoo xam ne bu nekkee ci sa yaram day laaj ñu réparer ko li ma bañ mooy nit ki feebar ba pare dem ci hôpital bi ne lii moom ci docteur bi la koy fajee ne maanaam sama tawat gi maam damay dem ci hôpital bi faj ko léegi dem nga ci hôpital bi mënu la jox ay signalisation yu leer maanaam joxu la preuve yu leer wane la jàngoro ji nga amee léegi yow sa bopp yow nga daal di toog yow sa bopp nga daal di toog kon naa xaar naa bàyyi lépp yàlla ndax dem naa ci hôpitaux yi gisuma ku ma mën a faj dem xam nga léeg-léeg nga gis nit jóge fii dem Dantec wala nga jóge fi dem Principal wala nga jóge fi dem CTO wala nga jóge fi nga dem Fann ñu analyser sa deret duñ gis feebar bi ñu analyser ñu xool ci sa maanaam ci sa sucre duñ ko gis wala sa xorom ñu xool sa lépp duñ gis benn feebar fekk yow ñàkkuñu xam-xam waaw te ñàkkuñu xam-xam ndax jàng nañ ba am seen diplôme ñu def li nga xam ne moom mooy maanaam wàllu médecine ba am seen diplôme ñu boole ñaari diplôme école ak diplôme maanaam docteur ba pare ak gëstu ñu am diplôme gëstu ba pare ñu toog nekk ay professionnel ci wàllu organe doomu aadama xam lépp lal seen i appareil dugal ko sa yaram xool lépp xool sanguine bi xool lépp gisuñu benn jàngoro léegi ñu ne la lépp si négatif ñun gisuñu dara léegi nag yow léegi lan mooy problème bi nga ñu ne la léegi demal kon ci maamën yi nga ne du ma fa dem ndax sëriñ yi nangam peut-être ni mu amee ci wàll sëriñ yi noonu la amee ci wàllu médecine bi pourtant médecine bi am nañu jàng xam mais am nañu sikkul sëriñ bi am nañu sikkul dafa am ñu am seen xam-xam jox seen xam-xam cër ba pare respecté doomu aadama respecté seen bopp loolu daf ci am solo pour nit ki mën koo xam kon li ma mën a wax mooy ne doomu aadama ci cëram ci biir yaramam lépp dafa mën a boot xeet jàngoro bu nekk léegi nag rawati Ndoxum City muy fondation jàngoro yi muy ndey jàngoro yi muy bàyyi jàngoro yi ndax mooy fondation bi mooy bâtiment bi mooy couverture bi ba yeneen xeeti jàngoro yu war a lalu ci kaw ñëw lalu ci muy 101 tomb premier tour bi di Ndoxum City deuxième tour bi di Koura Bët troisième tour bi di toppum sët ya kooku man maa fi njëkk wax keneen ku koy wax ci man ngay jaar di taasu donc xam nga li ñuy wax roy du ak pire loolu mooy li fi ne maanaam ba may toog ci télévision wala may toog ci rajo di répéter xeetu jàngoro yi maanaam noonu may toog di répéter xeetu jàngoro yi tey gis naa ñu bari dafa mel dañoo yaroon seen i papier wala seen i stylo di bind ci la may wax di ko répéter comme ni mais lu sant yàlla lu baax kay buñ koy xam nga la sant yàlla kon man li may wax lu ma xam la nekkul loo xam ne ni damay waxantu damay wax loo xam ne ni moom la doomu aadama yi di dund ci seen yaram te ñi koy seetaan ñëpp li may wax dañ ciy gis seen bopp donc loolu lu am solo la Ndoxum City 101 tomb yooyu premier tour bi muy Ndoxum City bi da lay jàpp sa suufu tànk yi di tàng ba mu yàgg sa yaram bi di tàng sa yaram bi di diis ngay taayal doo sawar sa bët yi di xasan mu commencé di xonk ba mu yàgg muy café ba mu yàgg muy sax mel ne def muy tooy di jooy di bas-basi mu dicté la borom bopp sa xef yi di dagg am ñoo xam seen yéel yi day dagg am ñoo xam seen nopp yi day xasan di put gi di xasam ngay xàggam li ko footal naan mu dicté la borom bopp nga xam ne guddi gi la lay gën a solo yaa ngi dégg am ñoo xam seen kawar yi day sute fii day sax fii du sax muy jaaw am ñoo xam seen bopp bi day am ay crasse am ñoo xam seen bopp yi day am ay heure ci biir am ñoo xam seen bopp yi day am ay picc yoo xam ne bu toj de ndox boobu liquide boobu fu mu laal day di tax feneen am mu daal di commencé def ay kàmb def ay góom yooyu commencé di collé wu nga xam ne ni dootoo ko ñeme raxas dootoo ko ñeme nettoyé ba pare mu commencé di am xet mauvaise haleine benn xet buy génn ci biir bopp bi nga gis ñoo xam ne ni kawar gi day commencé damm di wow di ruus ba pare di baramu te fekk ne am nañ ci toppatoo mais feebar bi moom moo lor li nga xam ne moom mooy kawar gi nga gis ñoo xam ne ni Ndoxum City daf leen di def li ñuy wax sinusite muy yaaf mooy bakkan yi nga xam ne ni dafay am picc bu xonk bu nekk ci biir nga xam day bënd su bëndee picc boobu maanaam tout le temps dafay génne li nga xam ne mooy deret mais ci kaw bënd boobu muy bënd day fekk mu infecté wala deux nga dem ci aw si wala nga dem ci ñi nga xam dañuy bënd sinusite ñu bënd la sinusite bi mais pour le moment day teewaat lan moo tax mooy jàngoro ji mu ngi ci biir deret bi di dox di liggéey même bu fekkee da nga bënn sinusite bi day ñëwaat soo demoon même ci wàllu médecine ñu opérer le sinusite bi ci moment day ñëwaat mais dafa am ñu am sens ñi nga xam ne ni bu ñu opérer seen sinusite day ñëw am ñoo xam bu ñu ko opérer
tuutul ñëwaat ça dépend loolu sens kese la sens kese la alors donc am ñoo xam ndoxum siti bi daf lay indil li ñuy wax borom bopp bi ba pare jàpp ci dentiste bi mu bënn pat yi nga xam ne ni pat boobu bëñ yi bu bënnee day def kambu googu muy def bu yàggee dafay denc xeetu ñam boobu mën nañ ko tuddee li ñuy wax mauvaise haleine daf koy indi ci nit waaw muy gémmiñ gu xeeñ nga xam ne ni tout le temps boo waxee day am benn xet gu naqadi buy génn ci sa biir bëñ yi ci siiñ yi même loo boros loo ko nettoyé boo lekkaatee lekk yi ngay lekk dafay am li ñuy wax sucre dafay am li ñuy wax xorom dafay am leneen loo xam ne ni lekk yu tax lay doon wala lekk yi nga xam ne day collé wu lay doon donc su boobaa dafay denc li nga xam ne mooy mu wés haleine bi même boo dindee ñam bi nga nettoyé ko mu set du tee haleine bi day des ci biir te day gas di dem te bu boobaa borom bopp bëñ boobu dafay jox yeneen bëñ yi yeneen accident bi ñu am ko moom it muy wàll ko yeneen yi ñi am ñoo xam seen bëñ yi ci diggante yi day xar mu def ko cardan maanaam bu bëñ bu ñuul mu kadam nga xam ne ni day fell bëñ yi di fell nga gis ñoo xam seen làmmiñ yi dafay laal pat ritax ba nga xam ne ni dañuy obligé jël dara di ko ñoddi di ko xëcc ngir pat bi muy lal am ñoo xam seen làmmiñ bi dafay mel ne jën boo fiiri ni muy daggee di tranché wu noonu lay mel am ñoo xam ne ni dem nañ ba ndoxum siti boobu ni mu leen di jàppee daf leen di dem ba daf leen indi siiñ buy nàcc nga xam ne bu ñu jëlee seen baaraam sax raxas seen gémmiñ di bomb ko bu baax sans ñi jël brosse wala dara da ngay gis siiñ bi di commencé di nàcc nga gis ñoo xam ne ni maanaam ndoxum siti bi yamul rek ci pour mu indil la problème wu li nga xam ne moom mooy siiñ boobu di nàcc mais day dem ba mujj gi dafay yàq ci sa voix maanaam wax bi day diisal sa kàddu da ngay def am ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy jékki-jékki gis seen wax di sensé voix bi di sensé fekk ndox borom bopp bi daf koy def loolu tamit il faut que nit ñi bàyyi ci xel ndoxum siti day am ñoo xam ne seen wee yi comme man tey jii sama wee yi nii mu jékki-jékki commencé kadam di ñuul commencé maanaam di dëgër di damm nga xam ne léegi dootoo am ay wee yu rafet wee yi day commencé ñuul ba pare commencé ñuul kukk am na ci ay soxna yoo xam ne loolu da leen dal ba bu ñu fóotee day commencé di sol saabu boobu di ànd ak ndox bi mu commencé def comme saaru dëtt nga xam boo ko bësee day génne comme dëtt mu infect am ñoo xam ndoxum siti bi seen suufu tànk yi da koy xar wowal ko koŋ ba mu wow di xar mu mel ne jën boo fiiril am ñoo xam seen yaram bi dañuy wokkutu guddi gi di xas-xas di wokkutu muy neex ba am ñoo xam ne bu ñuy tëddee seen kawlal suñu wokkutee bu ñu jógee dañuy gis seen yàpp seen deru bi day ruus ci kawlal bi di ruus am ñoo xam ne ni da leen di def ay picc di génn am ñoo xam ne ndoxum siti bi da leen day comme xale bu booy comme xale boo xam ne da nga koy kuus nu muy tuuree ndox nga koy kuus noonu boo du jël poudre wala dara di ko wala toppatoowoo xale bi di jël produit bi nga xam ne mooy tax du booy bu boobaa da ngay gis li ngay kuus diggante rabord ñaari tànk yi ci suuf ci ron gi day commencé di booy ba pare di def góom bu xonk noonu di booy loolu day am magum jëmm yoo xam ne ni ay muskàllaf lañ loolu da leen di dal te ñoom loolu li leen koy indil mooy ndoxum siti bi mais ñu ngi toppatoo seen bopp ñu ngi sangu ba set ñi ngi utiliser ay produits yu baax mais da ngay gis bu ñu commencé dem jënd ay produits utiliser ko quelque ay jours mu commencé wow soo ko bàyyee mu ñëwaat am ñi nga xam bu ñu duggee ci toilette sangu suñu génnee seen yaram bi day mel ni sangu bi la doon bañ day commencé xasan surtout boo sangoo saabu wala njàmpe seen yaram bi di xasan nga gis ne ndoxum siti yamul foofu kese day dem ba indi lu ñuy wax waga xeetu ay góom waga xam xewoon na fi ay temps picc yi di toj bu tojee muy ruus ba pare di def ay góom nga xam ne ni boo woqatoo ndox boobu ritax googu fu mu laal foofu day daal di amaat góom muy law ñu tuddee ko lu ñuy wax waga nga gis ñoo xam ne ni ndoxum siti boobu day manifesté wu ci ñoom ba pare maanaam day dem ba seen yaram daf koy yàq mu mel ni comme dëru mbëtt mu dëgër këcc commencé di law di circuler fépp di law ci yaram bi ba kenn du xool seen yaram ba da nga leen di seexlu ba fu ñu dem dañuy nëbbu seen jëmm ji ngir ndoxum siti ni muy laqee seen yaram ak ni muy def seen yaram loolu maa ngi ci ay image yu doy waar yoo xam ne tey su ma ko wane LCS ñëpp dinañ gëm ci li may wax mais dañoo dem ba li ma ci gën a métti mooy nit ñi dafa am ñoo xam dañ koo soofantal dañoo xeeb ndoxum siti am ñoo xam ne ni man loolu jaaxal na ma tam nit ñi liñ xeebee ndoxum siti ak yow li nga saware ci wax ci ndoxum siti sëñ Bass fu ñuy def émission première question moom da bëgg ndoxum siti xam nga pour seex la doguma la lan mooy problème bi bari na ay nit ñoo xam ne dem nañ ci ay sëriñ ñu ne dañ leen liggéey dañoo dem ci ay sëriñ ñu ne leen dañ leen sànni ay kortu
ñu dem ci ay sëriñ ñu ne dañ leen jox ñam ngeen lekk ko wala nangam fekk feebar bi feebaru ndoxum siti day dem ba day manifesté wu ci yaramu doomu aadama comme ku ñu liggéey xam nga li tax ma wax la loolu da ngay gis koo xam ne ni yaram bi day def ay taab yooyu di bënd feneen def taab muy bënd ñu dem ci hôpitaux yi ñu def ay analyse duñ gis feebar bi ndax ci deret bi lay nekk léegi nag ñu dem ci sëriñ yi ñu leen kortu la dañ leen koo sànni kortu la bu ñu la sànni fekk ne loolu la nga gis ñoo xam seen deru yaram bi comme ni nga ko waxee day dem ba dem comme deru mbëtt commencé di dëgër commencé yaram bi yàqu deret bi nu mu doon circuler ci biir neer yi ni muy wàccee dootul am li nga xam ne moom mooy retour normal léegi dina am aller mais retour bi dafay yéex bu yàggee sa tànk yi néew yi sadd ba boo bësee mu nuux mu mel ni ko jabet fekk jabetoo ñu naan leen waaw dañ leen sànni ngelaw ak ay fett saalum moo leen dalak dañ laa liggéey ak dañ leen sànni kortoog dañ la jox ñam nga lekk kook wala da ngaa àllee sur nangam fekk ndoxum siti la ci biir ndoxum siti sax mu am lekk yum bañ waaw lu ci mel ne jën lu ci mel ne jën mu yaboy bi bugg ko xorom bu bari boo amee ndoxum siti da nga koy moytundiku soo amee ndoxum siti da ngay moytundiku jën bu bari surtout yaboy bi boo amee ndoxum siti da ngay moytundiku dugg gi ngay dugg ci géej gi li may wax nii suñu mbokk lébu yi ñuy dem ci géej gi ak ñi nga xam ne duñu lébu te ñoom ñu ngi ci biir géej gi nekk ci bateau yi dem ci biir géej gi nga xam ne 24 heures sur 24 ñu ngi ci biir ndox mi di napp di dugg ci biir ndox mi di napp ndoxu géej gi di leen laal te ñu amee ndoxum siti li may wax xam nañ ci dara fu ñu toll dinañ wokkatu dinañ am problème ay góom wala ay picc wala ay ba pare seen yaram di xasan wala seen yaram bi di tàng te bu dee ci ay góor la dañuy dem ba day wàññi seen doole sëy néewal seen doole sëy ndoxum siti ni muy lakkee yaramu dooma xoolal lu toll ni weewu doomu aadama nu mu dëgëree wee nga xam ne boo ko daggee wee da ngay dagg wee bi sax xoos ko xam nga wee bu yàqoo ci kaw wee bu yàqee ci kaw normalement li yàqu ci kaw boo ko xasee ba dagg li war a ñëwaat dafa war a normal mais lii ñëwaat day mel ne la ne woon ca kaw fekk ci biir la amee accident li tax ci biir la amee accident mooy ci biir deret bi la nekk dafay liggéey loolu lu nit war a mat a bàyyi xel la alors ñu gis ne ndoxum siti ci manifestation yi mi fes ci yaramu doomu aadama dafa bokk ci léegi lekk yi ñuy lekk ñu jàpp ne ay vitamine la fekk ay poisson la mais léegi yow wax nga lekk yi mu bañ kaani bu bëri bugg ko xorom bugg ko jën bu bari bugg ko gerte gu bari muy gerte gu tooy gii tew saafuñu ko bugg ko kon muy tigadege gi lu ci bari bugg ko waxuñu ñi nga xam ne loolu dañ koy dund am ndoxum siti ñu ne leen sëñ Bass nee na ngeen bàyyi lekk gi soo leen ko bàyyi doolu wér même bu ñu bàyyi lekk yi may wax te ñu amee ndoxum siti bi te fajuñu ko du tax ñu wér même bu ñu bàyyi lekk du tax ñu wér force suñu faju force faj googu ñuy faju nag il faut que ñu xam garab yi leen di faj composition bi daf cee am solo xam garab bi ni nga koy jaxasee dafa am solo xam yan garab mooy moom ngay def composition dafa am solo nan nga koy jëlee nan lañ koy naanee et puis garab bi ngay jël bu fekkee ne garabu wolof la cosaan aada ca maam lu ci mel ne xaax coy belewel ngeen farxañ tëmb keng njàndam guddi gi lay dur mbërbëf jaxañ-jaxañ guyaab mango darkase niima xott biteel karasol papaya ananas witeen saab-saab yooyu yëpp muy ay xeet yoo xam ne ni ay plante la ay garab la lu ci am na yoo xam ne am na xas am na yoo xam ne am na xob am na yoo xam ne am na tótóor am na yoo xam ne am na reen am na yoo xam ne am na maanaam doom ba ci maanaam xeetu garab bu mu mën a doon ak nan mooy composition médicament bi lan mooy signification médicament bi lan lay jëriñ ci askan bi boo ko joxee lan yan heure la ko war a jël wala yan jour la ko war a jël wala yan minute la ko war a jël wala balaa muy lekk la wala balaa muy naan la loolu la ñu tubaab bi gagné mooy composition dañoo am parce que même yéen dañ leen di tuumaal ne sëriñu fajkatu wolof yi man dama am maanaam dañuy wax que ne mbokk yi seetaan seen émission Tektal maanaam ñu bari dañuy tuumaal ne fajkati wolof yi dinañ def résultat mais leen rek mooy seen problème xam dosage bi maîtriser ko moo doon seen problème loolu d'accord nga ne am na ñu ko xamul ci biir wala dafa am ñu ko maîtriser wu wala tuuma boobu dëgg la waaw xam nga maanaam ci ni ma la mën a wax mooy d'accord naa ci li ñu wax mooy ñëpp xamuñu composition médicament bi donc composition balaa nga mën def say garab da nga war a am li ñuy wax labo boo xam ne ni fa ngay defaree say garab labo bi benn war na am sécurité maanaam warul am benn aération boo xam ne poussière day dugg lu ci mel ne yoo wala weñ wala gunóor wala luy naaw luy dund leneen lu koy dugg du yoon xeetu mbóot warul dugg ci biir labo ndax médicament bi ngay jox nit ki mu koy utiliser di ko naan dafa war a am entretien dafa war a am civilisation dafa war a set
dafa war a dañ ko war a seggantal teg ko ci anam yu leer naññ ba nit ki yow miy joxe garab gi tey yow boo feebaree feebar bi nit ki feebar bi mu feebar nga koy jox garab gi. man dama lay gis say produit nga koy jël di diw sa yaram. waaw say diw bopp ngay jël di kii. parce que sànq rek maa ngi lay gis ngay jël di diwoo ci kii bi ma xam ne. man samay produit rek laay utiliser. waaw bi ci topp samay garab bu ma feebaree. te mu leer na feebar bi ma feebar wala sama njaboot feebar bi ñu feebar moom la askan bii feebar moo war a ma laaj ko dërëmam du ko jox samay garab balaa ma koy yóbbu fenn ñu ko jox benn garab ma jox ko samay garab. su fekkee ne feebar bi sama njaboot feebar. samay garab faju ko. wala man feebar bi ma feebar samay garab faju ko. dafa laaj ma dem hôpital wala ma dem ci keneen ku mel ne man. teg fa sama njaboot ñu faju. ndax man gëm naa ne fajum cosaan. aada dafa am. dafa am ñëpp ko gëm de ñi wala boog ñi xam dëgg bëgg lu baax. ku ko gëmul rek gëmoo yàlla. kaay ma wax la xamul tax ma wax loolu ku gëmul ne rek plante yi du faj. gëmoo yàlla résultat mooy atte bi résultat. ma xaaral ma nettali la même pas résultat. résultat bi nañ ko njëkk ci wàllu médecine moderne yi. waaw non dama ne fii tubaab bi ba muy defar piqûre bi. wala muy defar ampoule bi. wala muy defar sirop bi. wala muy defar maanaam xeetu médicament bu mu mën a defar ba ci garab yi nga xam ne ni ay piqûre laak lu mu ci mën a doon ci plante bi la njëkk jaar. mooy li ma la Sinwaa yi am na seen garab yoo xam ne boo xoolee Sinwaa yi seen garab lu ci bëri traditionnel la. traditionnel la dañ ci am lu mel ne genre marché sax. marché bu mag la ñuy am seen réew yi. ndax ñoom seen état bi daf leen dooleel ci loolu. te comme Sénégal tey ñu ko état dooleel te état Sénégal dafa dooleel traditionnel yi ci loolu. ñaata doomu aadama ñoo taxaw pour xeex traditionnel bi génn fii Sénégal mais état da leen di tànkam lu. waaw état dina gis lu am njëriñ mu ci sàggan. xam nga lu war a loolu. ku wax ne mën nañ fay jëlee traditionnel waxoo dëgg mënul ne. traditionnel rek mën a jóge baal ma wax dëgg gi rek képp ku wax ne mën nañ ko fi jëlee waxoo dëgg da ngay sonal sa bopp. li yàlla li mu def nañ ko nit ñi nag xam nga lan laa bëgg ñu jëlee ko fi. xeetu njibar gi. mooy dem ci sëriñ mu liggéeyal wujj bi. wala nga dem ci sëriñ bi di la sàkku. wala nga dem ci sëriñ bi maanaam nga naan ko liggéeyal ma sama wujjoog sama goro wala nga dëddale ma ak nit ki loolu xeeti njibar la. loolu du sëriñ. xam nga loolu lan moo ci baax du sëriñ xam nga loolu lan moo ci àtte bi. waaw xam nga ñu bari dañuy critiquer sëriñ yi génn télé amul benn sëriñ buy génn télé bu sañ a def yooyu ay sàkku soxna jàmbur ak nit di faj. kii yooyu ñi koy def maanaam képp ku ñu koy tuumaal dañ naan ku dëkkoon fii la toxu na fii la dem kenn xamul fu mu jëm kooku du sëriñ. waaw xam nga benn ñun ñi ñuy wax sëriñ sax du ñu sëriñ. noonu ñun du ñu sëriñ. sëriñ dëgg mooy turu sëriñ dafa doy waar. dafa diis turu sëriñ dafa doy waar diis nañ ñu tuddee médecine traditionnelle. ay médecine lañ ñun dañuy faj. du ñu ay sëriñ. mën nañoo tudd nag sëriñ Bassirou Ndiaye ndax day ñaan borom kurus la. docteur bi nga xam ne dafa jàng français. jàng anglais jàng espagnol ba am ay diplôme dem ci def wàll li nga xam ne mooy formation wàllu médecine ba am diplôme wàllu faj. ba taxaw waat na mën naa faj te du rey. docteur bi moo xam sage-femme bi la moo xam docteur bi la kooku ak ku mu ci mën a doon su jógee ci hôpital bi muy fajee ay malaatam. su demee këram dafay julli wala muy julli ci hôpital bi en tant que moom bu nekkee musulman. bu fekkee moom musulman la. dina dem julli bu waxtu julli jotee dina arrêté dem julli su ko heure liggéeyam mayul mu julli su wàccee dina fay ay julleem te bu jullee dina toog ñaan. kon c'est la même chose. benn bi la mais dafa am tuuti différence gi mooy. ñoom la ñuy utiliser pour jox ko malade bi pour mu wér defaruñ garab yi dañoo dem jël garab yi nga xam dañ leen koo defaral. moo xam garabu chinois bi la. moo xam garabu français bi la. moo xam garabu américain bi la. dañ koo liggéey ci ay usines yoo xam ne ni dafa jóge ca bitim réew dugg ci Sénégal dugg ci yeneen dëkk pays Afrique yi ñu placé ko tuddee ubbi ay place yoo xam dañ ko tuddee li ñuy wax pharmacie. ñu placé fa ay médicaments di ko jaay ay comprimés ay sirop ay ampoule ay perfusion yi yu ko nuru. donc nga dem ñu bindal la ordonnance na la feebar bii nga amee wala ñu analyser na la lii mooy sa métit lii mooy sa tawat kon demal nga jël médicament bi loolu ñu tuddee ko lan calmant wala traitement. donc léegi noonu mu amee léegi nag noonu la amee ci traditionnel fi ñu uutee mooy ñun suñu bopp ñooy dem utal suñu bopp garab gi raxasal ko suñu bopp weeral ko suñu bopp walal ko suñu bopp bëgg koo composer suñu bopp ñu waral ñu tuddee ñu traditionnel ma ñëw bi ci topp ñu daal di ñëw nag daal di lal këyit boo xam ne dara niwu ci këyit bi weex tal ñu jël stylo teg ci bind ci mbind mu noir wala mbind mu jaune bind ci lan bind ci mbindum alxuraan xaatim ko buñ ko xaatimee léegi nag ñu tuddee ñu lan sëriñ bi mais dafa am fu am solo foo wax sànq pour ñuy xoqatal médecine traditionnelle
di leen sonal ak yu mel noonu nga ne kenn mënu leen a xoxatal kenn mënu leen indil problème xam nga mais xam nga lan laa bëgg a wax foofu xam nga lan laa bëgg a wax foofu pour leeral benn affaire gis nga nit ku ne la nga nekk maanaam médecine traditionnelle buñ demul ñoom ñoo téye seen bopp buñ demee ñoom ñoo yóbbu seen bopp xam nga loolu lan la boo defee lu baax parce que nit ki du dem fenn di tane ñu naan la lee baaxul nga naan baaxul da ngay nax doo ko def nit ki tamit doo dem fenn tane woo ñu naan la gis nga kon moo tax ma ne lépp atte bi mooy ne kenn ku ne def yoon jubal leeral dëggal ku fa ñëw gis ko xam nga lan laa bañ waaw xam nga lan laa bañ nga toog ci télé wala ci rajo nga ne feebaru ndoxum siti mën nga koo faj ci ñetti fan wala ci une semaine mun ta ne kon daal mën a dégg yow ndoxum siti jërul jafeel ba mu ëpp jërul yombal ba mu ëpp mais déedéet ndoxum siti waaw ku la ko yombal da lay nax jafeel ko sax moo gën di ko yombal ndax ku la wax na la ndoxum siti du feebaru dara ndoxum siti du rien du koo dalul wala dalul njabootam bu ko daloon wala mu dal njabootam xam ko man li may wax ñi sa traitement ndoxum siti dina dire comme ñaata man du ma jox kenn app du ma jox nit weer du ma jox nit at du ma jox nit bis du ma jox nit suur ndax yàlla mu bindi te boole ma ak doomu aadama bi man am naa sañ-sañ xam naa sama garab xam naa sama xam-xam fi mu toll damay daal di nag wàqirlu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàqirlu gu may wàqirlu ci yàlla mooy wan na ko xaw ma dara munuma dara lépp joxaat naa la koy moo waroon ngay def discours sax di wax ak nit ñi balaa ngay tàmm léegi nag ci biir loolu mooy su may faj nit ki xam naa ne nduxum siti la amee dinaa ko jox garab gi nga xam ne mooy garabu nduxum siti baax na bii mooy composition bi war a dem ci yaramam ndax xeeti garab yi ma ci yor dafa bari te uute ndax nit ñee uute deret yee uute jëm yee uute melowaa yee uute couleur yee uute kattan ngee uute est-ce que léegi nag ci biir loolu waaw moo waral su may jox nit ki médicament bi du ko faj damay xool dosage bi nga xam ne nit ki mën na koo jël garab gi nga xam ne nit ki mën na koo jël te du ko lor te du ko gaañ te du ko indil benn accident te it maanaam du yàq dara ci biir yaramam te dina ko faj ba mu wér te du am benn effet secondaire léegi nag su boobaa garab googu su ma ko yëkkati du ko jox doomu aadama bi damay xam composition bi ndax kii am na estomac benn ndax am na ulcère ndax am na cancer du foie wala ndax moom am na cardiaque wala ndax moom am na diabète wala ndax moom yaramam ndax mën na dëkku xolam ndax mën na dëkku médicament bi su ma defee en consultation ci loolu ba pare ba waxtaan ak moom ba wax bi leer naññi ba pare li may njëkk def mooy xool ne kii garab gu weex mënu koo utiliser kon war naa ko jox garabu ndoxum siti boo xam ne ni nekkul bu weex bu weex bi nag médicament bi weex bi nga xam moom laa composé muy garab bu weex bi nga xam dafa naq dee naan booboo gën a gaaw faj ndoxum siti ci biir ak ci biti moo ci gën a gaaw moo ci gën a gaaw mais bi nga xam ne weexul moo gën a yéex ci ki nga xam ne moom garab bu weex mënu koo jël bu weexul la mënta jël kon kooku seen diire pour kii day am relative kii dafay am rapidement kii day gaaw kii day yéex mën na bañ a bokk daal waaw du bokk ndax lim alors da ngay gis koo xam dafay am ndoxum siti bu bëree bëri bu yàgg ci yaramam ñëw ci man faju 2 weer 3 weer wala 4 weer nga gis koo xam ne day am tuuti ndoxum siti ñëw bëgg a faju at te du wér te dina gis résultat mu ngi tane su bàyyee garab gi day xam ne moom lii mooy garabam su ko continuer gis na ne mu ngi koy faj mais su boobaa man su may jox nit ki garab yaramam yàqu na wala sonal na ko def na ay accident ci biir yaram bi du ma ko jox garab goo xam day yokk accident bi maanaam day gën a génn wala day gën a yàq yaram bi déedéet damay daal di cicatrice yi mu def ci yaram bi moom laay jéem a illumer benn yoon mu set 2 bi ci topp ci biir ma jox ko garab gi nga xam ne traitement la da koy jël en coup par étape muy gis résultat par ndànk ba koroog muy wér moo tax képp ku ñëw ci man du ma la laaj tarif 2 yoon 3 yoon une fois laa lay laaj benn tarif da nga fay benn yoon mu jeex soo ma fayee ma defal la sa traitement bu ma ci gagné ba ma fiis ma sant yàlla su ma ci perte ma sant yàlla man ñaati nit ñoo ñëw ci man mais en tout cas dañ ci am résultat rek moo la gënal attends ñaati nit ñoo ñëw ci man ma faj leen ba ñu wér toog tey seen kër seen liggéeykaay nekk seen jàmm te fayuñu ma dara loolu damaa xam ñaati nit la man ñaati nit laa faj te fayuñu ma man nit ci boppam faj naa ay nit ci boppam daje na ma ak moom mu ne ma sa waaju nit walbatiku mu ne ma traitement bu mu fa indi woon xam ma ndoxum siti la waaw mu dem ba tane deseel la xaalis waaw woo ma ne boo ko gisee ne ko baal ma ko dinaa nga mu leer moom dafa tane taay fa jaarati mais bëri na mu doon ku ma xam nii mën a wax turam ak fu mu dëkk yëpp non jaru ko waaw bu ko wax waaw du ma ko wax nii daal jéggal naa ko ci xol bi seen tey non laa koy doog a yëg waaw yaa ngi ma koy doog a wax mi noonu mais waaye kooku nga xam ne maanaam mais téréwul gore na quoi waaw gore na ba wax la ko yow waaye képp koo xam yaa ngi may seetaan nga avançoon ma xaalis ma lay faj ba nga jàpp ne yow mi tane nga bu baax wala wér nga waaye yàlla dénku la comme boo mottalee jégal naa la jégal nga ko pour muy leer naa la léegi dafa am benn xamul tax seex waaw maanaam ñu bëri bëgg nañoo faju sëñ Bass wala nuru sëñ Bass waaye amuñu moyen buñ ñëwee que man nag woo naa képp ku am ak ku amul
waaw léegi loolu mën a wax ci xam nga damay sóoraale yàqkat yi à chaque fois moo tax ma bëggaat beneen bu leer ci biir médecine traditionnelle pour nun koy jaarale yoon rek mu am sëriñ si tamit ñu bari nangul nañ leen ne ay jàmbaar la mais dafa am benn tuuma tamit buy tege seen kaw mooy dañ naan te ñu dañuy taxaw bëgg ne mën nañ lépp amuñu luñ tële bëgg mel lu bëgg a jël place yàlla lu mel noonu boo doon jox ay contribution boo ci jox loo ci wax pour nit ki di wax lu mën di def lu mën di digga lu mën boo tëddee nelaw waaw seex yàlla suñu borom bi moom mi mën lépp deful lépp moom mi mën a may ñëpp mayu ñëpp gis nga suñ juróomi baaraam yi benn tollu wu ci ak sa morom te bu ci nekk ak li muy liggéey yàlla subhanahu wa taala da ngay bokk ak nit ndey ak bàyyi ngeen bokk benn ween bi ngeen nàmp muy jullit ngay jullit say waajur du jullit ngeen bokk école bi ngeen jàngee ba tari bokk fi ngeen jàngee métier ba mokkal te du tax ngeen yam doole gis nga doole waaw xam-xam tamit noonu la demee da ngay gis ñaar téeméeri ndongal daara yu dem ci daara ja di jàng ñaar téeméeri nit ñoo xam ci benn daara liñ jàngee te ñoom ñëpp du tax ñu tolloo xam-xam nga gis ñaar téeméeri élèves yu nekk ci école bi jàng te ñoom ñëpp du tax ñu tolloo niveau jàng ku ci nekk ak don da nga gis koo xam dafay jàng doon intellect te njàngam du ci sori mais ña nekk ca classe ba maître bi leen doon jàngal seen monsieur bi leen doon jàngal élève ba fa doon jàngee mooy ñëw double leen te yàggu ca njàng ma loolu don la yàllaa koy may mu nga mel ne man am na lu ma ci jàng loo xam ne nii si sama xam-xamu papa jàpp nga ne sama papa daawul defar comme nii may def produit yi daawul ko defar daawul defar saabu du bopp forote saabu dinañ ci ñëw après mais man maa njëkk a génne lii ci Sénégal non moom kay est-ce que duñ wàcc sax jaar fa buñ ci wàcc léegi kon xam nga bu ñuy ñëw kon léegi dafa am loo ma laaj léegi rek daal ma àggali ko waaw ñi nga xam ne dañoo toog na téeméeri feebar la ñuy faj waaw na ñoom dinañ faj ñaar téeméeri feebar wala dinañ faj ñetti téeméeri feebar nañu xoolaat seen bopp man munuma loolu man munumaa faj sida waaw neel benn sida munuma koo faj waaw mënoo Ebola ku lafañ mënuma koo faj ku lafañ koo xam ne maanaam dafa polier mu lafañ mënuma ko faj Ebola mënuma koo faj ne muy ñett maa ngi bëgg bëri la mënu de cancer du foie mënuma koo faj cancer de yaram mënuma koo faj ku am fibron ba mu mel ni ku ëmb mënutuma ci yow tus ndax fibron bi daa màgg waaw bokku teg ki nga xam ne ni fibron bu ndaw la am kooku ki am fibron bu tuuti buy doog a ñëw soo amee sens boo ñëwee ñun mën naa la jox traitement bu mu seey ki am ay myope yu ndaw wala kis yoo xam day tàmbale boo ñëwee ci man mën naa koo dindi waaye bu ko weesoo opéré rek waaw dafa am lu ñu tële ak lu ñu tëlewul dégg nga wax ji waaw ki nga xam ne dafa dof ba yëy ay sagaram topp mbedd mi di tëdd ci mbalit ma di lekkee ca mbalit ma dof fini mënatuma ci moom dara déedéet boo ko teg ki rab jàpp yaa ngi dégg ki nga xam ne nag yàlla moo ko teg feebar ne docteur yeeg sëriñ yeeg kenn mënu ci dara kii feebaram bi moo koy rey mënuma ci dara déedéet mënuma ci dara kon nit ñi dafa am lu ñuy tële te ni ma tëlee lenn li noonu la ko hôpital tëlee li ma mën lenn li hôpital la may moom loolu la mën kon daal bu mën a déggee ku naan man daal li ma d'accord sax foofu mooy nit bu ne am ngay mbokk say mbokk war nañ la respecté wala nga respecté leen ki dee man mënuma dekk ki courant jàpp ba mu dee man mënuma koo dekkil waaw ki tëdd ci lanam ba faatu fa mënuma koo dekkil xam naa fu waaye feneen fu ni dee mënuma koo dekkil yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moom mi mën a bind doomu aadama mu ray ko mu dee mu dekkilaat ko moom suñu borom bi moom rek moo ko mën te koo dégg ñu ne faatu na ñaareelu wax ji mooy kañ lañ koy denc ñetteel bi mooy denc nañ ko mbaa suba lañ koy denc mbaa bi pare di ko woo waneen tur bokk ak turam doon wuyoo ndem sa yàlla sax waaw kon seex li ñu mën a wax mooy ne mooy ragal yàlla daal baax na ci lépp lu waay di def lépp lu waay di def rek séentul ñaar ñi malaaka yi nekk sa mbagg boo ko séentoo rek doo juum man nag di lekk lu lew man dafa am yoo xam ne nii léeg-léeg ma dégg nit naan sëñ Bas waxal nañ la nangam sëñ Bas nee nañ yow nangam ma ne leen ñooñu di wax bonuñu ñi koy netti nit bonuñu seytaane moo bon moo dugg seen biir làmmiñ di leen wax loolu ñooñu jéggal naa leen fii ak fa ñuy jëm waaw ndax dama mu am solo sëñ Bass waxtu waa ngi dem fi nga wax foofu dafa kii léegi ndoxum siti xam naa dafa am yun bëgg a dugg ci kii ak yooyu mais hémorroïde doomu ndayu ndoxu siti la loolu na ci mën a waaw xam nga seex sama bopp waaw hémorroïde waaw feebar la boo xam ne ni toogu waaye da koy joxe maanaam toog bu yàgg waaw lekk yàpp bu guddi te doxantu woo ba yàpp bi rees daf koy joxe waaw di lekk pat bu bari lu ci mel ne farine bu bari
wala lu ko nuru xeetu pat rek loo xam dafa xeetu ni pat bi foo toll yaa ngi ci pat bi daf koy joxe mais du ñi nga xam dañuy lekk yàpp wala dañuy lekk pat wala dañuy lekk loo xam ne xeetu mooy indi constipation mooy tax rek ñu am hémorroïde am na ñu bari ñoo xam ne ni pat rek la ñuy lekk te du ñu am constipation ça dépend ci largeur butit bi ça dépend ci longueur butit bi doomu boo xoolee góor dañ koy wax yow benn butit nga kon méttitu biir baaxu ci yow ñu ne jigéen ñaari butit la njurukaay bee tax ñu naan ko ñaar comme góor du jur ñu ne ko benn borom butit benn butit la léegi nag ci largeur bi ak longueur bi la mooy étape doomu aadama bu fekkee da ngay xëy 24 heures sur 24 toog la comme ku mel ni sëñ Bass nga xam day toog bureau bu xëyee 8 heures wala 9 heures mbaa 10 heures mbaa 11 heures toog naa sama bureau balaa may jóg ca siège ba waxtu julli daa jot ma dugg ci kii bi jàpp ñëw lal julli su ma paree julli ñaan su ma paree ñaan toogaat ci siège bi continuer samay consultation ak samay traitement ak samay client ban heure laa fay jógeti mooy wàcce jot balaa ngay wàcc guddi na soo wàccee dem sa kër nooy def da ngay sonn léegi nag coono googu nga boole ak fatiguement bi ak toogaay bu yàgg bi ndax nit bu xasee ba reposé wu ba def nii ba toog te toogul fu nooy surtout ngay toog fu waw bu boobaa day dem ba maanaam reposé boobu ngay def sa lépp day bees wu wàcc lépp bu wàccee constipation da lay yomb lu ci mel ne suñu mbokku chauffeur taximan yi ak ñiy def maanaam longue voyage yu sori yi bëgg taal fii oto bëgg dem ba Casamance Tamba loolu bu yàggee hémorroïde da lay yomb léegi nag constipation boobu li koy faral di indi lu bari ci doomu aadama bokk na ci xeetu toogaay ak lekk gu dëgër ak lekk goo xam ne du gaaw a rees ak koo xam ne loolu bu yàggee da ngay daal di commencer sentir te constipation boobu sans traitement bi nakk bi dafa mel ne baax na ci nakk bi balaa ma ci leer ci nakk bi waaw waxtu yoon daf moo tax mu bëgg jaarale feeñu dab seex waaye hémorroïde daf lay jàpp biir bi di jooy kurr loo lekk du rees doo am appétit foo tollu ngay ngalawal di seere soo demee ginnaaw kër air rek mooy génn te dara du génn ba pare foo toll di géex di guqel naan di géex wala nga yuqel foo toll fekk li koy indi constipation bu yàgg bi la ndax boo bëggee ndékkee nga añ nga reer ñaari fan ñetti fan demoo toilette demoo ginnaaw kër jàppal ne feebar nga am nga beneen jàngoro bu nekkaat ci yow boo yëgul jéem a la gaaw nga def effort faj loolu ndax hémorroïde biir la ak hémorroïde biti li ñuy wax interne kon nakk bi jël ko ñu xool léegi nag ci biir loolu constipation boobu di laal sa biir nga koy négliger mooy dem ba indi hémorroïde bi mu génne picc bi mu infecté commencé génne deret boo paree picc bi di génn soo ko poussé mu dugg wala muy métti wala dootoo mën toog foo toll ngay def nii ndax lan mooy hémorroïde bi ngay dund ngay commencé di jeex sa yaram di ngacc ngay commencé di néew appétit maanaam lépp loo doon mënati lekk ndékki ak añ reer dootoo ko mën sa biir bi di fees mu mel ne lu def air gonflé sarse ba fees léegi loolu la waral ma defar garab bii muy nàkk bi mais faju ko nàkk bi mooy ku tàyyee la ñëwagul rek mu calmé ko déedéet maanaam mooy bi ma njëkk wax ki nga xam ne biir bi hémorroïde bi dafa tàmbalee di def di ñëw par étape ndànk te yëgoo ko mën nga boo toppee nàkk bi nga utiliser benn pot bi boo toogaatee lu toll ci fukki fan wala fukki fan ak juróom mën nga ko jëndaat lekkaat ko nàkk bi nu ko nit ki jëlee day jël rek ba lu toll fukki pot ak juróom nàkk bi ban façon nit maanaam nit ban nit moo ko mënul lekk xam nga doomu aadama boo koy jox sa garab da nga koy wax maanaam tarif bi comme tarifu xaas bi nga koy laaj wax ko tamit tarifi faj bi li mu bis bi maanaam par exemple tey ji garab bii so muy nàkk bii soo ko dindee mbuus bi tuwaal bi ndax diñ naan waaw moom garab yi muy joxe nii mu defar ko ndax moom dina ko lekk est-ce que moom bu ko daloon ma ñam ñëpp gis nga xam ne ni ñëpp gis xam ne garab gu baax laa joxe ku ñëpp teg nañ seen bët ne lii mooy nàkk Serigne Bassirou Ndiaye ma sax ko gis nga nu mu neexee toppati si toppati rek man kay damay xajamul bismillah xajamul set na gis nga nu mu setee ba pare nag dafa mel ni sentir lem xam ma dafa am lem xam nga lem day faj lu bari ci nit du lem rek ngay sentir xabat sawda ak yeneen xabat sawda gis nga mu neexee moom dafa neex ba dolli ma bàyyi ma dolli nak mooy loolu dafa saf nag daa saf suukar daa xaw a neex léegi saf suukar bi mu saf suukar ku am jabet du ko lekk ku am jabet ku ëmb du ko lekk ku nekk jigéen wérul doo ko lekk ku am jabet doo ko lekk ku am prostate góor goo xam dafa am prostate ndox mi di tuuru doo ko lekk kon ñett yi boo ko amee te am constipation ak hémorroïde da ngay ñëw ci man ma jox la garab goo xam ne mën nga koo utiliser te yow feebar bi nga amee dina ko mën a traité waale dégg nga wax ji te dina da nga wér te dina gën a gaaw sa lii nag maanaam képp koo xam sa biir bi day jooy kurr loo lekk du rees doo am appétit foo toll ngay ngalawal ngay seere moom moo ci gën a gaaw xam nga lu tax gis nga benn doomu nàkk bi soo ko lekkee lépp ba mu jeex benn yoon
nga toog tuuti jël sa ndox moo xam ne sans ndoxu glace nga naan ko sur le sang benn yoon ba 2 jours ngay doog a utiliser glace ndax boo utiliser glace bi day commencé wawalaat li nekk ci biir te moom day daal di déclencher li nga xam ne ni mooy feebar bii waraloon ngay am constipation bi ngelaw bi ak hémorroïde bi ak air bi ci topp mooy ne soo ko lekkee li mu ci gën a neex ci jour bi la lay jox résultat du xaar suba te it maanaam képp koo xam ne lekk nga ba gis ci résultat soo toogaatee fukki fan wala fukki fan ak juróom na nga dem jëndaat ko nga lekkaat ko te it na nga taamu nàkk Serigne Bassirou Ndiaye waxuma ne beneen nàkk ndax dafa am lu ñuy wax mën nga koo am saa nga gis qualité ak quantité waaw bii nàkk maa ko njëkk liggéey ci Sénégal loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel te ñëpp nangu ne sa produit yu baax na sama produit moom mooy lakk say noon sax nangu nañ qualité gi ma ne say noon sax nangu nañ ne say produit yu baax samay noon sax nangu nañ ko laaj mi li tax lu tax mooy képp koo xam ne man sax neexuma la sama saabu yi sama produit yi ngay utiliser kon koy loolu neex saabu yi ci ngay sangoo ci ngay sangu ci lay sangoo waaw kilifa yu bari ci la ni sangoo waaw jigéen ñu bari ci la ni sangoo kon koy leer na góor ñu bari ci la doon seen sangoo waaw ku ko doon sangoo bàyyi ko bàyyi di nga xam ne bàyyi nga lu rëy waaw ku ko mësul sangoo ba sangoo ko xam nga ne sangoo nga lu rëy waaw kon saabu bi mooy ban saabu bi waaw dafay dindi taas waaw picc góom karaas xam ak yeneen ak yeneen te it dama ko traité jaaree ko ci labo liggéey ko seggantal ko mu sell teg ko ci ay anam yu leer te bi tamit nga leeral ne saabu bi bu mag bee bu ndaw bi yëpp même qualité la ak lait de corps bi waaw ak shampoing bi waaw ak diw bopp bi ak frotté bi ak cawarte bi may kattan ak siiw boobu loolu moom dinañ ñëwaat ci beneen émission waaw gën ko leeral nit ñi xam produit bi mais tey dama ne woon naa dugg ci temu ndoxum siti ak hémorroïde nan lay def doomu aadama waaye est-ce que jigéen ñi war ñu laa ñaanal produit moom produit adduna bi yëpp seede nañ ba bitim réew ñëpp seede nañ man maa fi gën produit non sa produit moom mais nag damay leeral nit ñi waaw comme léegi dem nañ ba nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi koy toppandoo waaw pour man du qualité ci ñoom dara pour mu nekk ci yow qualité waaw da nga koy jàng nga appliquer ko wala yow nga créer ko mais loo xam sëñ Bass moo ko créer teg ko ci Sénégal yow nga ñëw di ko toppandoo même produit même pot même yenn mais sëñ bi ku def lu baax ban lay roy tamit loolu rafet na de wala waaw mais roy bi damay bañ mu indi accident damay bañ garab bi nga xam ne baax na man sëñ Bass maa ko defar bugguma keneen ñëw defar même garab bi di ko jox nit ki fekk qualité gi nekku ci mais yow comme yow mosuñoo dégg ne lor nga kenn kay kon keneen ku lay roy moom na fexe bañ a lor kenn rek man bëgguma kenn ku lor kenn waaw te ngeen jëriñ ñëpp sëñ Bass man bañuma ku am comme sama produit yi waaw waaye ñëwal ba ci man ñëwal ba ci yow waaw kay léegi tamit dafa am lu ma doon leeral sànq mooy saabu yi dafa am ñoo xam ne mën nañ jàpp ne saabu bi gën a seer mën na gën a baax benn bi di leen wax ne kon saabu bi benn bi la bii dafa gën a mag ak prix beneen bi toppaat ci ak prix beneen bi gën ko ndaw ak seen prix mais ñoom ñëpp a yam même qualité sëñ Bass looy tàggoo bu dul tàggatoo ak looy wax ci RCS Tektal waaw maanaam sant yàlla bu numéro bi waaw baal ñëpp ak jégal ñëpp joxe numéro bi soo ko tàggatoo Cheikh sama numéro 77 la waaw 717 99 93 wala nga def 77 waaw 429 02 07 wala 77 299 11 68 wala nga def 77 871 46 46 wala nga def 77 507 48 86 wala nga def 33 871 09 72 wala nga def 77 031 92 62 77 031 92 62 bi moom ku la bëgg a jot mën na am chance jot waaw numéro boobu moom en personne boo ma jotul xam nga mooy li ma wax rek xam nga Sëñ Seex mënumaa nekk ci service bi bëgg recevoir ay nit bëgg di boole ko ak ay téléphone kooku mënut a ànd il faut ma wàcc nekk sama kër léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo kon li may tàggatoo mooy sant yàlla julli ci yoon sallallahu alayhi wasallam sant Sëñ Tuubaa di ñaan sama sëñ Muntaxa di ñaan sama waajur bu jigéen Fatou Bintou Diagne yàlla na fi yàgg loolu tëwér amiin di ñaanal sama papa mi dem yàlla na ko yàlla xare ci firdawsi yi màgg yi amiin ak képp di ñaanal képp koo xam yaa ngi faj ni man yàlla te nga nekk ci jub ci lu baax yàlla na yàlla may la kàttan ak doon képp koo xam nag da ngaa ñëw ngir yàq wala koom-koom rek moo tax ngay ut yàlla na la suñu borom bi soppi defar la ba nga defar te bañ a yàq képp koo xam yaa ngi faj di médecine moderne yàlla na yàlla may leen kàttan ci la ñuy def yàlla jubale ñoom képp koo xam ne tamit dem nga wuy ji sa borom yàlla suñu borom bi jéggal la say rëcc te xare la ci firdawsi yi màgg yi di ñaan ci àdduna bi yàlla def fi jàmm te yàlla saxal fi jàmm te it yàlla wàcce fi koom-koom yàlla wàcce fi mbay moo xam ne mbay muy yàlla naatal dëkk bi daal naatal dëkk gi ñëpp lekk bu suur waaw ñëpp naan loxo yi fees njiitu réew mi yàlla defal ko jàmm ak taw yi rafet
kilifa diine yàgg fi tëgër soxna yu rafet waaw njaboot gu barkeel amiin xam-xam bu bëri ñuy jàng ci élèves yi jàng élèves yi nga xam ñoo ngi jàng nekk ci université ak ñuy jàng ci école privée ak yeneen école yi nga xam du privé ñooñu ñëpp yàlla na leen yàlla may xam-xam bu rafet képp kuy jàng tey élève te di ma seetaan rek sa big yàlla na barkeel amin jërëjëf mbokk yi seen émission tegtal la woon ñu doon dalal sëñ Bassirou Ndiaye émission nammanti ko la tuddoon LCS namoon ko ngeen namoon ko tegtal namoon ko àdduna wërngal këpp namoon ko ma waral leen ko indi leen ko ngeen gis ko déglu ko mu wax lu am solo mu dugg seen i nopp te rombul di jàll jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ko ñoom lañ àndaloon Saliou indi woon ñu Saliou Ndiaye chauffeur borom Tamba ci beneen caméra bi Amma Fall borom Fass soxna si war na gaaw ñibbi seeg jàmm ci beneen caméra bi ak réalisation bi ak GoPro bi ak yëpp Amadou Kébé bu cité Bissab ci asalem la woon ci montage bi madame Fall ci régie bi Pape Ciss ak Alassane tegtal ñu gën ko yaatal xéwal dikk loraange dakk ak sëñ Bassirou Ndiaye sopp Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam taalibi sëñ Muntaxa borom faj mu am solo mi ak produit yu am solo yi ba nga xam ne que ñëpp nangu ba ciy noonam sax jaajëf